nañ waxaat jërëjëfati Baye Niass nañ waxaat jërëjëfati Baye Niass waaye nañ wax jërëjëfee Cheikh Abdou Barham jërëjëfati Cheikh Abdou Barham waaye Cheikh Baye Awal yal na yàlla guddal fanam te may ko wér wax leen amiin asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu kàddu gi benn kàddu rek lay doon su duutul nag genn kàddu googu moom bëgg joxe konoon damay def ni Baye Diouf wax def ne suñ kàddu joxe nañ ko ndax borom xam-xam yaa ngi fi Cheikh Baye Awal la ñuy déglu waaye dafay dañoo miin ci jataayam Cheikh Abdou Barham fu ma mënoon a fekk ci àll bi danaa ñëw ngir moom ndax lan daf lay ñaax ba bu xëyee suba sax ak lu mu xat-xat dana la woo téléphone te loolu yëpp mbaaxam la bon ñu ngi leen di siyaara di leen ndokkeel di wax ne namoon nañ leen Cheikh Baye Awal sa waajur lii tey moo ko liggéey dama naan taxaw ci kanamam na ko yàgg baax na mag ñi mën nañ la wax lan moo tax mën a yàgg baax 81 xaw ma 82 bi muy firi alquran ci jàkkaay sawiya maam Alaaji Aliou Ndaw booba maa ngi jàng foofu alquran booba demee wutoon nii de moo tax mën a yàgg baax Baye Fall bi ko wéy nag yàgg baax parce que yàgg gi moo waral lépp soppeeku sax ba Abdou Barham yàlla ñu ko yàlla fayal xëy dal ci sa kaw daan dem ca àll bi dagg ay xeetu kel diw ko di gerte ba mu diwlin bii di génn nga diw ko ci yet bi te diwoo ko leen nga lu taalibe Baye moom nga ko diwal ron noonu boo ci roon yettu kel wu dijj mu nga fa te dara taxu ko da muñ diw ba mu tooy te dara taxu ko ñii diw ko lu taalibe Baye nawet bi jot mbuum mi dem ca kaw ndax booba nawet nangu na mbuum mi dem ci kaw mu koy ànd ak taalibe Baye yi di siikar Allah Baye Allah di buddi mboolem mbuum yi nekkoon ci ta ci gi bàyyi ne moom sa béy ni Cheikh Abdou Barham def na ko maamoon la ñu ngi lay siyaar wax na dëgg kii moom sama seex la ñoo bokkoon nekk ci ngi doon jàng waaye fi ma jëm maa ngi guddal sax nag fi ma jëm mooy sëriñ bi gis ngeen ni mu def bi suñu sëriñ ñëwee am na mu def dañu def ci gàmmu Abdoulaye Ndaw man ñi meetumaay wax la ca topp ndax Cheikh Abdou Barham moo wax ne bu leen ko waxate Abdoulaye la ca topp moo ne bu mu ko waxati ne képp ko ko waxati loolu la ca dal rek yow la Cheikh Abdoulaye Ndaw kenn ci njabootu Mawlana Cheikh Islam Alaaji Ibrahima Niass ñëw sëriñ bi yëkkati lu mat fukki junne joxe mu waddiyam ba pare laaj xaalis bu bëri ñu ne nañ laajal Cheikh Abdou Barham am ko yor benn mbaxana kenn ku nekk yëkkatee ñaar fukki dërëm ak juróom fa ma toog sama karaw bopp gën a ñar ma ne ko sëñ bi mu ne ko taxawal ma jéggi gars yi ñëw jël micro bi njëkk génnee man ñaari junne ne bismillah comme jaralu toogal kon nag loola ba tey mooy sunna si nga xam ne man moom laa di wéyal kon nag képp koo xam ne yaa ngi xam ñaari junne andil ma ñaari junne waaw waaw ki ma joxoon a jox ñaari junne kan la Cheikh Lamine Diop borom bis bi ñu ngi lay ndokkeel ci service bi ku bëgg a bàññee sa ngi noonu Aliou Diagne wala ñaareel joxe na ñaari junne képp ku nekk ci tànt bi su ngeen bëggee mu gaaw fi ne bu yéexee rek ci yéen la su ngeen bëggee mu gaaw na ñaari junne yi ñëw te képp ku ma joxe na nga jox sa tur bi Cheikh Tidiane sëriñ may xamee naa la suma sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Cissé masha Allah mooy joxe na ñaari junne soxna si yaa njëkk ñëw ci jigéen ñi
ni nga jiitoo yàlla na ko jiitoo ba foofu ci barke Baye Ndeye Fatou naka Ndeye Fatou naka xaaral ma def na Ndeye Fatou Diaw ni nga jiitoo ci jigéen ñi yàlla na ko jiitoo ba foofu ci barke Baye ak ku ci bëgg a topp rek ak kan bëkk néegu sëriñ yi ñoo joxe ñaari junni yi jërë ngeen jëf yéen duhu leen bukki néeg tur bi Maymuna Jóob joxe na ñaari junni moom itam kan la Baye Ndaw moom it joxe na ñaari junni jërëjëf Baye Ndaw Pape Cheikh moom it joxe na ñaari junni ak kan tur bi Maam Baye Wilane moom it joxe na ñaari junni acca na ñëw mu gaaw bu yéexee rek ci yéen la kan la Galas Ndiaye joxe na moom it ñaari junni jërëjëf Galas Ndiaye Oustaz Adama Loum moom it joxe na ñaari junni jërëjëf Oustaz Adama yow boo ne bëgg nga ba xam ne ba sax Abdou Barham dëgg la kan jaamu sax Abdou Barham moom it joxe na ñaari junni mbëggeel ji fii lañ koy wane kan la Modou Baye moom it joxe na ñaari junni ak kan Maodo Faye Njaxara moom it joxe na ñaari junni lii laa gëm de lii laa gëm acca mu ñëw mu gaaw waxtu wi jot na te dañoo bëgg sëriñ bi mu xam nga mu ñu fàttali na ñëw mu gaaw ñaari junni mu ñëw jigéen ñi de kenn ñëwagu moom kenn rek te ñëwagum ñaar ñëw na bon ñaar ñëw nañu ci jigéen ñi na ñëw ñaari junni Cheikh Abdou Barham yàlla ñu ko yàlla fayal ay woon nañoo Baye Insa jërëjëf yàlla yàlla guddal fan yi jërëjëf Baye Insa bi lan ñëw na dama toog ci saalam imam Sofiane Cissé mu wax ne te booba yéeme na de ndax ci jamono sëriñ bi dafa toog rek mbooloo mi wër ko kenn ku nekk ak la ngay indi ñi toog ba nga naan Cheikh Abdoulaye Wilane gi ñëw man na bokkoon ca délégation ba bi maay dem bu ma toogee ci nen du toj ñi ak ca dëkk bu ñuy wax kër Babou fa la ñuy commencé teew bañ ñibbisee loolu yëpp neex na waaye bañ ñibbisee ba ci kër ga ba ci néeg imam Cheikh ba mooy jël andi ñi kenn ku nekk mu jox la ca wàll lenn laa dégg mu wax ci laa rooga ñi may wax mooy Cheikh Abdou Barham yàlla ko defal tawfiq ma doo ko def tolet nga ko sëriñ bi ñeeng nii kon yàlla ñu ko yàlla fayal kooku mooy ndaamaam gaa yi waaye léegi ko amul ñaari junne andi junne ko amul ñaari junne andi junne bàyyi am Camara ñu ngi lay lokkal ci sa bis bi ku bëgg a bàyyi sa ngi nii ki joxe junne bi kan la Babacar Ndaw joxe na junne ak kan la Aliou Seck moom joxe na junne ak kan Seyda maam Astou Pape Niang moom joxe na junne ak kan maam Baye Thiam moom joxe na junne ak kan Serigne Malaye Siñaar ak Baye Mbaye Cissé bëgg a Baye Niass ñu ngi lay siyaaral sëñ Mbaye joxe nañ kenn ku nekk junne Aram Salaam moom joxe na junne ak kan sëñ Tamsir ñu ngi lay siyaaral Tamsir Jongu président joxe na junne ak kan Baye Wilane Dakar joxe na junne Alaaji Mbeen Kuunun moom joxe na junne waa Baye Wilane TV joxe na ñoom ñaari junne Yoba Diallo moom joxe na junne ak kan yaa Ndeye Dieng moom joxe na junne ak kan Modou Ndang Abdou Barham ñu ngi lay siyaar di la ndokkeel sëñ Modou Ndaw anam moom joxe na ñaari junne Omar Baye Wilane yow xarme naa la de ku bëgg a Baye Wilane jërëjëf Omar Baye Wilane tur bi Ibrahima Ndaw moom joxe na junne ak kan ba Maam Baye suma rak ñu ngi lay siyaar rek Maam Baye Diagne joxe na junne ak kan Baye Diagne ko Siñaan joxe na junne Oustaz Cheikh Dramé joxe na junne yaa Awa Ndiaye joxe na junne Noura Bila moom joxe na ñaari junne Oustaz Abdourahmane Milan Fouta moom joxe na junne ak kan Moustapha Cissé moom
kooku de Nasir la Fatou Mbaw moom it joxe na junne Nasir ki moom sama seex la ca Imam Assane Cissé ñu ngi lay ziar bu baax di la ndokkeel masha Allah jërëjëf maa moom araan góor ci tànk Imam Assane Cissé di bu kii bësee ba sonn kii jël bës ba sonn Sam Gueye joxe na mooy junne ak kan ñaari junne ay na ñëw mu gaaw xa góor waay na ñëw ñaari junne yi dafa jeex ma ne ndax junne yi dafa jeex waaw ko amul junne andil ma ñeenti téeméer waaw ko amul junne andil ma ñeenti téeméer Abibu Cheikh Abdou Barham moom it joxe na junne soxna bii ngeen ndaw jërëjëf waaw ko amul junne rek andil ñeenti téeméer kan la moo ñaan moom it joxe na 6000 francs jërëjëf moo ñaan kan la Babacar Diagne joxe na moom it ñeenti téeméer ak kan Tamsir masha Allah Signal Dembo ñu ngi lay siyaar bu baax moom it joxe na ak kan Ibrahima Mbengue moom it joxe na ak kan borom ñàgg Cheikh Abdourahmane borom gàmmu gu neex yi moom it joxe na ak kan Lamine Wilane moom it joxe na ak kan Modou Bamba moom it joxe na ak kan na ñëw bëgg ceeb ñu ngi lay siyaare masha Allah sëñ Pape moom it joxe na ak kan ay salaam sëriñ bi ñu ngi lay siyaare yi la noori masha Allah ay na ñëw ak kan soxna Asso Gaye mu amat Thiam moom it joxe na ak kan Faat Cissé ak Ndey Wiyaan ak Layla ñoom it joxe nañ ak kan Abdoulaye Manka moom it joxe na ak kan Faat Diouf moom it joxe na ak kan Maam Sini Wilane moom it joxe na ak kan Mama Ndiaye moom it joxe na ak kan sama yaay Nday Ami Sall moom it joxe na ñaari junne jërëjëf Nday Ami Sall kan la tur bi sëñ bi Maam Malick Ndaw moom it joxe na ak kan sëñ Basiru Dia moom it joxe na ak kan Tidiane Dramé moom it joxe na ak kan Samba Ndaw joxe na ak kan Mbaras Ñaam joxe na ak kan Mamadou Abdou Barham moom it joxe na ak kan na ñëw Pam Ndiaye campement moom it joxe na ak kan na ñëw Kamali Seyki andi junne tur bi soxna Fatou moom it joxe na junne jox ko junne Mansour Bala moom it joxe na ak kan jërëjëf sama yaay na ñëw Kamali Seyki min karamati qawmin bairatin da bi asma qariqatul imam asra min am sayam awiyat bi khulaqa min anka tabi'a majadi laysa an yaqim wasra min anka malikul qadran hadiran adafi sanma min anka من أن قال ربها وطا من أن كان مالك الخلق ترم يا أمي باي لان كوبي يا أمي باي نيغ لاي سيارة دي لا نdokkal bu baax ما شاء الله أكم من أن كان مالك الخلق ترم غادرا أضع في سلمى من أن قال تأفق بلادا من أن قال أمين خير سافوا ناصر سيقي أمين كل يوم جمعة أمين خير سافوا الناس إمامكم سواسا نال منه من نال كرما أنا ليس كاجم بليم دخل كوكو dama jox ko micro bi inna asa na ko ñëpp wax na imamukum sumasa nada minu manado kurma garwe deysa nada minu manado kurma inna asa imamukum sumasa nada
dama dégg ci imam Cheikh Tidiane Cissé mu ne li nga def ren bu déwénee bu fekkee ca nga yem mu ne yokku looy da nga wàññeeku moo tax ma bëgg mu gaaw su ko defee nag lii nga xam ne moom laa bëgg ñaar li ci mooy mottali googu ko am fukki dërëm ñëwal te bu kenn yónni kenn ku nekk na jógal boppam mu ñëw képp ku bokk ci mottali gi loo tàmbali ci barke Abdou Barham li nga tàmbali dana àgg te bu kenn yónni kenn fukki dërëm ñëwal ñaar fukki ñërëm ñëwal juróom ñëwal loo mën a xam rek ñëwal salima dal qawani wa tasir al aqali salima wasl al qawani wa tasir na ñëw rek aqali salima dal qawani wa tasir al aqali
ndamal baay bi moo bëgg baay ndamal baay ndamal baay moo bëgg baay ndamal baay bi ndamal baay bi moo bëgg baay ndamal baay bi ndamal baay bi moo bëgg baay ndamal baay bi ndamal baay bi moo bëgg baay ndamal baay bi ndamal baay bi moo bëgg baay ndamal baay bi ndamal baay bi Abdou Barama moo bëgg baay ndamal baay bi ndamal baay bi bëgg baay kalam ko ci moo bëgg baay ndamal baay bi ndamal baay bi moo bëgg baay ndamal baay bi ndamal baay bi moo bëgg baay kam nga ci moo bëgg baay ndamal baay bi ndamal baay bi moo bëgg baay ndamal baay bi ndamal baay bi moo bëgg baay kalam nga ci moo bëgg baay ndamal baay bi ndamal baay bi moo bëgg baay ndamal baay bi ndamal baay bi moo bëgg baay juma xam nga ci moo bëgg baay ndamal baay bi ndamal baay bi moo bëgg baay ndamal baay bi ndamal baay bi moo bëgg baay xoolal sama nga ci moo bëgg baay ndamal baay bi ndamal baay bi moo bëgg baay ndamal baay bi ndamal baay bi ndamal baay bi ndamal baay bi Abdou Barama moo bëgg baay ndamal baay bi ndamal baay bi moo bëgg baay xoolal sama baay bi moo bëgg baay ndamal baay bi ndamal baay bi moo bëgg baay na ko ñëpp wax ndamal baay bi ndamal baay bi moo bëgg baay ndamal baay bi ndamal baay bi moo bëgg baay ndamal baay bi ndamal baay bi moo bëgg baay jërëjëf yal na yàlla fayante ngeen dafa daan wax sa wéjur ne saa bu ma daan woy kaanali seex yi nee na dina ko yëgal ci maqaama yoo xam ne du moom mënu ko fa yóbbu wallaahi moo baax kan nañu ko yàlla fayal ñu ngi lay ñaan yàlla fan wu guddi yi tam mu ànd ak wér dëgg-dëgg suñu xel dal na alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf mu xadamal kan